asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne ba tey damay wéy di leen jox ay secret waaye tey secret tey bi dama see ñëw pour def si benn pause muy secret kànnaar boo xam ne nit ñi chaque jour ñu ma koy laaj waaye kànnaar yi ma mës a présenté fii yëpp bii moo si gën a doy waar gën see yéeme parce que ni ngeen gisee kànnaar yi gis xawaatim bi gis ginaar ko xonq googu deretu ginaar gu xonq gi lañ koy bindee. nekkul nag ay yëfu lu ñuul wala yooyu waaye nag nekk na mbir moo xam ne daal en tout cas lu baax la te gaaw surtout gaaw na lool sax moo xam jafe-jafe boo mën a am ak nit koo ko mënta amal moo xam sa jëkkër sa jabar ki ngay nekkal bëgg sëy ak moom ndaxte lii li si gën a yéeme mooy ak li si gën a doy waar mooy bés bu xasee ba jàpp ba nga def li ngay def nit kooku moom jàppal ne c'est illaa yawmi din du la bàyyi yow boo demee bu koo bàyyi sax moom du la baax ndaxte lii balaa nga koy def da ngay seetlu bu baax li ngay def. ak fi nga koy teg ndaxte jug rek gis dara dem jël def te xalaatoo si conséquences yu si nar a am itam jar naa xalaat te lii man duma ko defal n'importe qui ñi nga xam ne ñu ngi sëy seen sëy naqadi lool ba jaaxal leen ba sax am na ñoo xam ne daf leen mooyloo ndaxte am na ci bëri ñoo xam ne seen sëy bu naqadi dañuy dem di seeti keneen muy góor gi muy jigéen gi loolu njaaloo la te baaxul am na si ñoo xam ne daf leen di jaral ñuy jug dégg nga di def na ko sudul noonu. am na ñoo xam ne seen doom yi sax ñooy nekk victime yi ndaxte da ngeen ne si kër seen papa si yaay jiwooñ doom ji du mën a am jàmm du mën a tranquille dégg nga wala nga nekk di gën ak nit ki ñu naan duñ leen ko may ndaxte kii lii la kii laa la wala ngeen di nekk bëgg a sëy seen mbir daal kenn xamul koy tënk genre situation yi mun leen wax ne sax mun leen si dimbale nit ndaxte man bu ngeen gisee may leen ni kii yu bëri pour dimbalante ak yéen ndaxte alhamdulilah chaque jour ñu jot ay message def nga joxe nga nangam def naa ko kat gis naa résultat. bien vrai que ñii dañuy gis ñii duñ gis waaye sant yàlla àddina moo demee noonu mënuñoo satisfaire ñëpp waaye nag secret bii nii mu leen di wax ne comme ni ma la ko waxee woon bee passé ne leen am na si yoo xam ne jox nañ ñu ko am na yoo xam ne jox nañ ñu digal pour ñu mën koo defal ko itam nit ñi kon incha allahu lii képp koo xam ne jokkoo na ak man woo ma wax ma fulla ak fayda wax ma loo xam ne si lu mu mën a dégg suma nopp xam ne lii su ma ko defee bakkaar duma ko si am yiw rek laa si am ak tuyaaba danaa ko def pour dimbalante ak yéen. ndaxte chaque jour comme ni ma leen waxee rek nekku ne noob rek moo ñu tax a jóg mais chaque jour message yu ñuy jot moo ñu poussé pour ñu leen di jox yenn yi kon nag tey lii laa leen indiloon képp ku ma soxla mën na ma contacter ñu seet naka la ñuy def incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah